jamono yi dafa mbooloo di daje rek sàccum xale yi ak di leen fàtt ñëw na ca waxtaan wa loolu nag moo xewoon ci gàmm gi nga xamee ni moom moo amoon Fissel te sëñ Mbaye Yaara Diouf di ko amal at mu jot lépp a ngi tàmbalee nag ci bi sous-préfet bi sàkkoo ci sëriñ bi mu ñaax askan wi ba ñu gën a mën a teewlu ñaawte fii di am. kon jaadu na bu ñu fi dajee mbooloo mu teew mi teew fi ñu wax kilifa gi di mu ñaaxal nit ñi ba ñu aar ñi nga xam ne mooy xale yi ñu leen di seetlu am seetantal fu ñuy dem fu ñuy dugg lu ñuy def pour ñu mun leen aar. ba mu jëlee kàddu nag sëriñ bi wax na ak waajur yi ci ñu gën a faral di surveiller xale yi waaye it gën leen a tàggat ci diine. mu doon lu ñaaw mu doon it lu bon nente loolu yëpp li ko waral rek nee na ñàkk diine rek a ko waral nee na koom-koomu àdduna ko xalal àdduna nee na alalu àdduna waral jarul dara baax wenn waajur kayit nee na ñi waajur yi itam nee nit ku ne na del teete sa njaboot nee na ko am ay doom nee na tënk leen ci diine boo leen tënkee ci diine nee na mën na leen dimbale ci lu bëri artanga da ko njaaj wala jangte alxuraan fa lay xale bi jàngee wax alxuraan yàlla mën na koo musal ci lu nee na waaye boo amee xale bàyyi ko ci mbedd muy taxawaal na saytaan mën na taseeg moom na këf ko nee na góor na waajur yi góor nee na téye xale yi bëgg na xaalis ku bëgg xaalis dama liggéey. sëriñ bi nag nee na ñëpp war a jàpp ci xeex bi ngir mu sotti. ñëpp ku ne ci ñun war nga cee am responsabilité jël ci sa wàll. kilifa diina kilifa aada. nee na kilifa diina yoo ak kilifa aada. nee na waaye ñun ñëpp ci war a jël engagement. nee na ba mu jóge ci dëkk bi. gànnu gi am at mu jot nag ca Fissel ay junniy doomu aadama ñoo fay daje ñi ci ëpp nag ay séeréer la ñëw wuyu si woote ki nga xam ne moo njëkk a doon taalibe waaye njëkk a doon cheikhu Cheikh Ndigal Sène Ndiambour.